أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokki téléspectateur Best Net ñu ngi leen di nuyu ki nekk ci technique bi Oustaz Lamine Samake, di nuyu xalif généraux yi, kilifa diina yeeg yu aada gi yeeg kilifa njiital réew mi yépp ñu ngi leen di ziar ci sunu émission bi di yóbbalu koor. ñu ngi ci ziar mbokki jullit yépp di leen ñaanal koor gu nangu. di leen wax ni sunu waxtaan wi wees ñi ngi yëkkatee woon sunu jataay ci ñeent ñi nga xam ni àjjana day am ci ñoom cofeel ci kenn ki mooy taalil quran, ki jàngal quran, wa xaafidul lisaani ak ki wattu làmmañam, wa mutaimul jiaan ki leel ku xiif, ak ki nga xam ni wa saaimina fi shahri ak ñi woor ci weeru koor. ñi daal àjjana am na ci ñoom cofeel. ba léegi rek ñu ngi ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci weeru koor. ñu wax ni am na ci àjjana bunt boo xam ne baabu rayaan la tudd. rayaan nag mbokk yi mooy ndox moo xam ne ndox mu sell la, mu laab, mu neex la ko yàlla tudde. bunt boobu ëllëg yawmal xiyaam yàlla day wax ni ayna saa'imiina, ana woorkat yi. ñu ni ñu ngi nii, mu ni leen udxulu haza baabukum. waaye su boobaa ku bokkul ci woorkat yi doo ca mën a jaar ngir tàbbi àjjana. bu nu duggee nag suñ boroom ni ko kàpp tëj ca dootoo ca génn yow ma ca dugg. kon yàlla na yàlla defal nu ñu jaare ci bunt boobu tàbbi àjjana. waaye ñu jële ci fóore ñuy wax ni iza halla hilaalu ramadan, boo xamante ni weeru koor fenk na, saaxal ars wal kursiyu, arasa kursiyu dañuy woote. aras day woote, kursi di woote, wal malaayika ak malaaka itam di wootante, wa ma dunahum ak ñu dul ñooñu sax dañuy woote. waaye seen woote bi lu ñuy wax mooy yaquluuna dañuy wax ni tuuba texe day ñeel na li ummati muhammad, texe ñeel na xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi weeru koor feeñ rek, aras ak kursi yoog malaaka yi lépp di wootante ak lépp lu yàlla bind di woone wax ni texe ñeel na xeetu seydina muhammad ñi nga xam ni ñoo nam ma woor weeru koor ci ni ko yàlla santaane. moo tax lu tax ñu woor ko, lu tax ñu am ak texe bi ma indahum, li nga xam nekk na ci ñoom minal karama ci ay tedd nga, wastaxfiran na mu leen di jéggulul mu utiliser nunu tawkiit daal ni lahum ñeel leen ashamsa jant bi, wal xamara ak weer wi, wal kawaakiba biddéew yi, wa tuyur ak njanaaw yi fil hawaa yi nekk ci kaw. maanaam jant da leen di jéggulul, weer di jéggulul xeetu muhammad, biddéew di leen jéggulul, njanaaw yi naaw ci jaww ji di leen jéggulul. waaye wasama ko sax jën yi nga xam ni ñoo nekk filma yi ci biir ndox da leen di jéggulul, wa kullu zi ruuxin ak lépp lu yorug ruux daf leen di jéggulul suñ boroom. ala wacil ardi nekk ci kaw suuf, fi layli ci guddi, wa nahaari ak bëccëg. ila shayatin ba mu des seytaane, ñi nga xam ne nag ñoom dañuy jëf-jëfi seytaane ci biir weeru koor ak li yàlla tere ñu nekk ca. ñooñu day kenn du leen jéggulul, waaye li leen di dal sax mooy yées nag alayhim, yàlla na këpp ci seen kaw allahnatu rëbbum suñu boroom. loolu ñoom lañ leen di ñaanal, kenn du leen jéggulul waaye loolu lañ leen di ñaanal, wal iyaasu billah. fa isa asbaxu, bu leen malaaka yi di jéggulul ak aras ak kursi yu ak njanaaw yeeg lépp lu yorug ruux di leen jéggulul ba asamaan set, laa yatruku llahu taala ahadun minhum, yàlla du bàyyi kenn ci xeetu muhammad illaa yaxfira lahu, lu dul ni yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram. wa yaqulu llahu taala, yàlla daa di wax lil malaayikati ñeel malaaka yi ni ijaalu salaatakum, def leen seen julli yi, wa tasbixakum ak seen sàbbaal yi ngeen doon sàbbaal ci guddi gi yépp, jagleel leen ko fi ramadan ci weeru koor li ummati muhammad, jagleel leen yool ba xeetu muhammad. xam nga malaaka yi ni nu selle di sàbbaal sunu boroom di julli ci yonent bi, loolu li ci nekk ci tuyaaba ñu koy def ba weeru koor wi jeex. yàlla daal di leen woni leen seen sàbbaal yi ak seen julli yi ngeen doon julli yépp def leen ko addiya ci xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ikraman lahum, ngir terale leen ko. kon mbokk yi loolu rek doy na ngëneel ci weeru koor. maanaam malaaka yi di la sàbbaal, di sàbbaal sunu boroom, di julli ci moom, waaye xéewal ya ca ne ak yiw ya ca yàlla def yépp yàlla sottil ko xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
kon defe naa loolu rek bu ne ngëneel ci weeru koor loolu rek doy na ngëneel kon ñi ngi wàcce foofu sunu kàddu di leen ñaanal yéen ñëpp di leen wax ni rek dee leen seetaan bu ngeen di ndogu seen bii di Best Net di déglu waxtaani diina ya fay am ndax am na solo macha allah jërë ngeen jëf. ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب